la ilaha illallah mbër yaa ngi noonu di ñëw la ilaha illallah ki nga xam ne mooy canaliser moo nekk di dugg si noonu canaliser moo war a dugg si noonu am na beneen boy bu nekk ne le ñu ngi koy wax boy ka mu ngi dëkk ca Grand Dakar nekk écurie Grand Dakar la ilaha illallah tey lamb ji du yomb de gis ngeen dispositif sécuritaire bi la police nationale mu ngi def liggéeyam normalement la ilaha illallah tey lamb ji du yomb face à face bi du yomb maanaam boo gisee lii xam ne gars yi ñëpp pare nañ soxu parcelle la ñu ne la taxaw mbëri ndaw yi teel nañ ñëw kon lii boo ko xoolee xam ne respecté nañ li nga xamante ne mooy seen contrat teel a ñëw signature bañ ko leen yëpp lii mooy mbër buñ la tey convoqué rek ngay teel a ñëw la ilaha illallah waaye am jàmm baax ak am jàmm bu baax a baax macha allah tey dañ la gis nga ñëw fii teel a ñëw si li nga xam ne mooy face to face waaw loolu mooy yoon billaay booy bii nii dama koy wan ne du maag moom quoi booy bi ñu nekk si ginnaawam laa soxla mais du maag moom su ma ko jàppee dama koy canaliser tege ko ne danga koy canaliser dama koy canaliser xam nga booy bi ngay bëreel bu baax a baax man moom lu mu am ak lu mu xam soxlawu ma ko xam su ma koy jàpp dama koy defaral làmb ji jeex te su bañee xeex dina xeex su bañee bëre dina bëre dina xeex dina bëre waaw li ngay wax ni ba diisut dina xeex dina bëre làmb ji dafa ma ko sax muy combat bi mooy sa ñaata combat bi mooy sama premier combat koy bàyyee ko tey ba laa bàyyee ko tey ba Grand Dakar digg ñankatang bi foofu ragal juddoo fa ndeysaan xam nga léegi làmb yow coo la te daa war a am ginnaaw bu diis am loo xam ne ñooy topp sa ginnaaw pour nga mën a yegg benn niveau bi looy wax sa waa dëkk waaw ñi topp sama ginnaaw bëri na billaay gars yi ñu ngi siy jàpp comme ni ñu ko doon di defee rek mbopat ni ñu ko doon defee ñu ngi koy def ci combat bi ñu ngi siy jàpp fu nekk dugal na ñoom rawatina ndigal rawatina keneen ak keneen ay faali rawatina ñooñ ak ay grand Omar rawatina billaay walaay combat bi ndam rek lañ soxla billaay te combat bi day am combat bi maa ngi moom du yàgg su ma koy jàpp di ko defaral làmb ji jeex fii laa ko waxee. ndeysaan mais xam nga làmb lu mu la mën a may si cadre bépp cadre. xam naa lu ma mën a may bu baax moo tax ma bàyyi lu bëri dugg si. xam nga làmb boo si nekkee daa laaj concentration bu mat def ko lépp jox ko ak bépp boo xam ne moom la yellool lépp loo xam ne ànd ak làmb nga bàyyi ko ba yaa ngi siy bàyyi xel bu baax a baax. waaw maa ngi siy bàyyi xel maa ngi siy bàyyi xel instant làmb ji dañ koy jox gëddam dañ koy jox àqam kii su ma koy jàpp làmb ji di jeex. dama bëgg waa parti xam loolu man kii du maag moom kii su ma koy jàpp làmb ji jeex kii su ma ko jàppee dama koy jalgati billaay kii su ma ko jàppee mu xam ne du dërëm Grand Town instant dañoo soxla ndam dama ko fay dugal nag ku si nar a laajte mbër yi mag yi yu nekk Grand Dakar nga jaar si man maa ngi fii caatu teewa maa ngi fii bu gën a dof bi bu gën a xeere bi nag nga ne ma bu gën a dof bi bu gën a xeere bi yéen laay waxal booy jàmm gën a ñëpp yéen laay waxal bu gën a xeere maa ngi nii mais yow ban dëkk ngay bàyyi ko. mali ko bun bi. waaw yëmbal bi mooy loolu Moussa bi yëpp day daw. loolu dégg maa ngi xam nga borom jour bi xam nga nañ ko préparé le 3 la. nañ ko préparé xam nga ñu waajal gaal. waa ji doo ko may ñebe. ku bugg a baatere. ci ba maay borom. mu sigé rek. ñoom bëgg nañ ne ko ay ñoom kon daal yow su ma la déggee mooy amul looy ragal. amul lu ngay tiit ci bés ba moom amul lu mu am ci bés bi lu ñëw daanu ñibbi. wallaay lu mu am ci bés bi lu taxaw su dem ñibbi mooy loolu. waaw yaa ma gën a xam. baatu bu soxla bi la. waaw bu gën a soxla bi ay bu soxla bi sax day gàtt ak waaw bu gën a soxla bi. kon daal yow su ma la déggee jàpp nga bu bëree nga daan bu xeexee nga daan. def daan daal nga indi. ñun laamu ñu de ñun la ñoo daj ci. mais man laamu damaa daj ci. voilà non loolu sax ñaan yàlla daal yàlla ñuy yàlla suturaal daal mais bu soobee yàlla daal ah.
incha allah ñaanañ yàlla xam ndam mu sedd buy. bilaay walaay waaw mooy loolu noonu. kontaan si yow. li si biir